maanaam TikTok bee rek YouTube bee rek Snap rek WhatsApp bee rek yëpp gars yi di leen ziaraat di leen béggewaat di leen wax ne yéen ñi nga xamante si nii yéen a ngi ci réseaux sociaux yi maanaam te féete Touba wala Bawol wala sax ci Sénégal te bëggu leen ku leen not combat bi faw ngeen jàpp ci combat bi suñ combat la ñun ndawi sénégalais yi topp ñu kenn ci ay tappale te gis nañ ne maanaam gars yi nga xam ne ñoom ñoo dugaloon logo Ablaye Sylla maanaam ñii tëj nañ seen i commentaire ñii retiré nañ vidéo yi mu nekkoon mag gi nag maanaam si yi nga nekk nii ñun nekkuñu ci ñun nekkuñu rek di wax ki leen bindal maanaam ñoom seen jëmmi bopp ki leen bindal plan de communication bi wallahi alhasim man maa ngi plan de communication bi ñu war ko ba pare ni ko fi ñukk ba pare di doxal ay régalam maanaam nga xamante si ñi maanaam moom lim tegoon moom lañ continuer di ko doxal te dañ ñu ko fi ñukk ñun ñee ak plan bi contrat bu nekk ci loolu ñu leen jox ñun ñee ak moom mais da ngeen di def ndànk surtout maanaam xooma ñoqali la xooma sëñ bi ay xësaa yooyu xoolal yéen amul problème gën leen ngeen dëggal seen bopp ne dañ ñoo fay ci lii la ñuy nekk mais xool bu leen ñu waaxu ñu fi naan ay fay ñu dañ leen a fay ñi ngeeg programme yi ki leen bindal laa la wax plan de communication bi dañ koo war te delloowuñ ko xam-xamam wéet xam-xamam moom la ñuy doxe ba ni ñuy dugg ci réseaux sociaux yi nag ak naka la ak nan la léegi nag combat bi mooy patriote yi rek patriote yi ñi ànd ak Sonko ñi ànd ak moom ñi nga xam ne dañoo bëgg seen réew yaa ngi dégg te maanaam dëgg neex leen dëgg ñor leen te bañ ku leen not faw ngeen jàpp ci combat bi naa fekk yi ngeen jàkkaarloog ñoom rawatina ñu dëkk Touba parce que ñii bu fekkee ne dañoo bëgg a jàpp ay jëm jëli ab comédien fee jëli ab musicien fee jëli ab fecckat fee jëli ab lan animateur ay classe xasaa yeeg yooyu maanaam yéen ni ngeen bëggee jàpp réew mi du noonu réew mi ay caaxaan ci boppam moo fi war a jeex yéen bu ñu doon doxal dëgg maanaam fi mu toll nii yéen maanaam da ngeen fiy pare amul lu leen benn njariñ réew mi cee tappali ngeen dox moom ngeen ni nii la li seen ceeb loolu ñun doxuñu ci ku jël sa alal nag dem sànni ko ci alal ci àll bi pour jàpp nañ ñun da ñuy not loolu demal yow ak ginaar élevage nga jël leen ñoom ñëw di la waxal di la taxal say logo gis naa rek man ànduma ak Adamo billahi wallahi taala yi déggantewu ma ak moom mais li mu wax ci logo yi dëgg la donte Adamo nag yàlla taxul muy wax yéen nag fexe leen a jokkoo ak moom Adamo moom bu ngeen jokkoo ak moom léegi bu soobee yàlla bu ngeen amee nu ngeen def dara génn ne damaa juum en même temps mami ko la xooma xam ne bu demee bay taf di waajal ak live ne 5 millions la ñuy partagé ba pare ngeen naan ay yow mag ji ne nga affaire bi contrat bi gis na ci loo xam ne neexu la nga wax leen ko ba pare yow yaa ngi taf logo li nga ci gis neexu la wax ñu ko lan moo tax nga ne leen ñii neexuma ba pare continuer di leen promouvoir sa tappale yi ba ko man li ma la wax mooy boo gisee benn politicien bu la amal njariñ promouvoir ko man bu ma gisee ko ma amal njariñ dama koy promouvoir mais ci dëgg laa lay promouvoir li ngay def nii amul sens ay ñoqalee ay singoom ak ay xësaar ñun sëñ bi lijjanti wuñ leen de bu dee da ngeen defe ne comme da ngeen nekk fi di ciikar yi ñii di animateur yi ñii di fecc ngeen defe ne maam li ngeen nekk dañ leen ci bàyyi yooyu lañ leen di bàyyi mais tappale yi dañuy jàkkaarloo génn bépp maanaam TikTok bee rek YouTube bee rek Snap rek WhatsApp bee rek yëpp na ngeen génn te nekk Touba Bawol jàkkaarloo ñii bu leen ci xeeb dara ñun du ñay nooy neex kenn sëñ bi waaw ay naafeq ngeen yéen ñëpp nag laaw ay naafeq ngeen